xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Cheikh Thioro Mbacké te akub député biir assemblée nationale daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ginnaaw ba Bougar Diouf yëkkatee kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne di teera meeting bi nga xam ne moom la premier ministre bi di Ousmane Sonko daan organiser ci réewu Sénégal lu sabab mu amaloon ko moom mooy que ne da doon jël ay nit ñu lëndëm bëggoon leen a dugal biir Dakar te li ni mel moom moo sabab mu daal di amal li ni mel te ci mbir moomee ñu daal di ko ciy porter plainte ba noppi ñu daal di ko ciy may akub liberté provisoire waaye tamit si lu kii di Aïssata Diop Fall toogee ci télé Sénégal yëpp di ko daal di dégg mu daal di wax que ne réewu Sénégal premier ministre bu fi nekk premier ministre bu faible la gaynde bu màgget la te ñëpp am nañ sañ-sañu daal di koy saaga te li ni mel dara fekk ko ci kii di Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ay kàddu jëmale ko si li ni mel daal di ciy interpellé procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye si li ni mel kii di Cheikh Thioro Mbacké ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ñoom ñooy parti boo xam ne ñàkkuñ ay militants yu am fit te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne dañoo daal di jàmbaaloog régime président Macky Sall ba ñooñee daal di wàcc ci bopp réew mi donc ne bu desoon lu dul organisation ngir daal di jàmmaaloog ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw jëmale ko si premier ministre bii di Ousmane Sonko ne bu ko waa parti bii di Pastef soxlaa woon ne lu leer ba am moom mooy que ne dañ koy amal ci réewu Sénégal te dara du ci daal di dikk waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom du stratégie boobee lañ bëgg a daal di jaaree ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkk ci procureur de la république ngir kookee nga xam ne moom mooy maître des poursuites que ne am na wax yoo xam ne warta xaar sax akum militant bokk ci parti bii di Pastef di ci porter plainte wala mu ciy daal di àddu waaye ne moom moo war a jël ay responsabilités am autosaisir si te képp ku fa ñëw mu daal di jël daan yu méngoog ñaawte fi nga amal mu daal di koy teg sa ndodd ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi da doon dégg ay kàddu yu ñaaw donc mënut a ñëwaat ñu daal di koy tabbal akum nombal tànk mu yore yenn ci prérogative u chef de l'État te ba tey mu continuer di dégg lu ñaaw te ñu koy amal dara du leen ci daal di fekk donc ne moom moo ngi daal di au procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye ngir mu daal di yokk taxawaayam jëmale ko si ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmalee ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.